الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax rawatina mbokki daara yi yéen ñi nga xam ne yéen a sax ci téere borom bi tabaraka wa taala di ko jàng ak di ko jàngale wuutu ci jullit ñëpp ñoo ngi nuyu waa daara ñi nga xam ne ñoom it génn nañ ci biir daara waaye daara leen defar daara leen formé ak fu ñu mën a nekk jullit ñëpp bàyyiwuñu kenn di ñëw ak yéen nag seen émission bu bees di jotaay bu am solo boo xam ne war naa yitteel képp kuy ab jullit rawatina koo xam ne yaa ngi yëngu ci alquran di ko jàng ak di ko jàngale muy émission bu bees sax bu tudd nuun wal qalami wa ma yasturuun nuun wal qalami wa ma yasturuun nag ku dégg ca xam li baat yi tekki da nga xam fan lañ daldu jëm fi ñu jëm mooy lépp lu jëm ci wàllu rasm muy wàllu mbind alquranul karim ñi nga xam ne alquran dafa am aw bindinam li mu nekk langue arab te tëlewul ne mook arab dañuy bokk faw baat bu nekk dañ koy binde am na baat yoo xam ne bu doon ci arab mën nga ko bind nii waaye boo ci wax ci alquranul karim sañu ko binde nul ni nga xam ne noonu la la rasmu jàngal muy wàllu bindinu alquranul karim rasmu mooy lan jan njariñ la am nan la ñuy fexe ba mën koo jekku man koo xam man koo xamle man koo jàngal nit ñi mën a sàmmonteeg moom saa boo xamee ne moom la ñuy bind téere bi loolu mooy solos jataay bi dëgg jullit bu nekk war koo xam ni nga xamee wàllu tajwid yow mi yittewoo bind alxuraan nga yittewoo xam almu rasm mu li jëm ci wàllu ni ñuy bind alxuraan loolu nag ñu ngi ci ànd ak sunu mbokk sunu xarit a Cheikh Sam Mbacké Serigne Sam Mbacké di ko xam ne ñëpp xam nañ ko ci fànn gi di ko xam ne téere bi yitteel na ko lool téere bi ñor na ko lool moom lay dëkkoo di ko jàng moom lay jàngale waxtu nekk mu di ak dundam Serigne Sam Mbacké nag moom lañ fas yéene àndal jotaay bi kon Serigne Sam ñoo ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu mbokk yi téléspectateurs yi. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin sayidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ziare di nuyu suñu mbokki jullit yi yëpp fu ñu mën a nekk jiital ci nuyoo boobu nag suñu kilifa ñëpp ci yoonu Cheikh Ahmadul Xadim mooy Cheikh Ahmadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi may ko wér ak man ba fi nga xamante ne bii fi la fas yéene yóbbu liggéeyu Cheikh Ahmadul Xadim bi ci wàllum njàng ak jàngale ak la ci aju lépp mu àggale ko fu ñaan ko ak ñoom ci barakatul quraanil karim ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo sabab liggéey bi tey ni ko sëñ Alaaji waxee muy li awali marra ñu fas yéene ko tàmbali muy émission bu ñuy woowee nuun wal qalami wa maa yasturuun nuyu boobu nag ñu di ko àggale ci mbooleem ñaaju ci C3S ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawee lii di ci jiital Serigne Fallou ak sëñ Daam ak àggale ñu ko ci Alaaji Serigne ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo seq téere bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq wàll gi muy commission scientifique bi kon sëñ Alaaji xanaa dañ lay delloo kàddu gi rek xam ne ñu ngi nuyu ñëpp fas yéene ànd ak yéen daal ne ko sëñ Alaaji waxee ci buntu bu bees muy rasmul al usmani solo gan la am ak daara nan la ko yittewoo taxawaay ban la am ci alxuraanul karim fan la doyoom toll nan lañ ko war a jàppee lan mooy li nga xam ni maanaam moom la daara yi mënul ñàkk ci émission bii ñu amal tey lan la leen di njariñ ma leen mën a andil ak fan la gën a mën a yóbbu téere bi ginnaaw subhaanahu wa taala bi mu waxee ne ñun ñooy wattu alxuraanul karim ñoo ko moom tey itam ñun ñoo koy sàmm suñu bopp kon suñu Alaaji ci loolu nga wax ci lañ fas yéene ñëw ak yow muy rasm al usmani. jërëjëf Serigne Sam Mbacké jërëjëf ci loolu nga xam ne dama bëggoon mu nekk ñaareelu
ubbee bi muy leeral ne jotaay bi ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxaw mooy kuréelu yaatal mbindum alxuraan kuréelu yaatal mbindum alxuraan nag dafa nekk kuréel goo xam ne li ko tax a jug moom mooy ñi xamoon alxuraan daan ko bind guddi ak bëccëg waxtu nekk ñu mën koo gën a fonk gën koo jàpp ñi nga xam ne daawuñ ko bind ñu xam ne bind gi ci la bokk xam-xam bu ñu war a jàng la luñ war a man la it defe ko ni ñu ko war a mën a defee loolu nag kuréel googu nag alhaaji Serigne Seck mooy ki nga xam ne bu C3S mooy ki nga xam ne moom moo ko taxawal di jëwriñ ju mag gi Serigne Fallou Seck nag jëwriñ ji nga xam ne moo dox suñu diggante ak moom Serigne Khadim Ndiaye jiite comité scientifique bi ak mbokk ki nga xam ne ñoom la ànd ci kuréel gi ñëpp bàyyiwuñ kenn jotaay bi seenu jotaay la kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay boobu Serigne Sam boo ñu doon wax ilmu rasm moom mooy lan ak ban dayoo la am ban wàccuwaay la am ci l'islam loo ñuy wax. waaw sëñ Alaaji kon ginnaaw nuyoo bi noonu mu ko waxee bu nuyoo suñ mbokk yi nga xam ne ñun kenn lañ ci ñooñu yore secrétariat bu concours mbindum alxuraanul karim bi dañuy xam ne tey rek xam na ne bu ko waxtu yu maye danañ waxtaanee rasmu ci boppam moom mooy lan solo ban la am ak itam téere bi ñu tànn lu tax ñu tànn ko kii ko taalif moom mooy kan wàccuwaay ban la am ci xam-xam jëmmi téere bi ci boppam itam maanaam nan la ko tegee bu ñu noppee bu waxtu wi desee ñu xool nu ñuy mën a dugg commencé ci njàngale mi kon xam naa ne yooyu la ñu bëgg a waxtaane bu ñu wooyee rasmu ci langue arabe li muy firi maanaam mooy jeexit mooy foo ab tànk fu mu jógee foo ko teg ba teggi la fa des loolu la ñuy wooyee jeexit ci langue arabe loolu mooy rasmu muy al athar lay firi al athar wala mbir moo yoroon la ca des loolu aussi loolu lay firi boo demee ci Ibn Manzour mi taalif lisaanu arab danaan daal rasmu mooy al athar wala mooy baqiyatu shay am mbir soo ko jëlee la ca des wala boo tegee si tànk la fa des loolu la ñuy wooye rasmu buñ ne rasmu wala ñu ne alxapp wala alkitaaba wala azubur wala ñu ne asatru wala alraqmu wa rachmu bi chiin yooyu yëpp ñoo bokk ay kalimaal yoo xamante ni maanaam dañoo kalimaal mutaraadifa la rek baadala yu bokk yoo xam ne fu ñu ko waxee rek ñoo bàkk même sens waaye nag buñ ne rasmu rek dañ dem ba boo ko waxee dafa not ci maanaam mbindiinu alxuraanul karim buñ ne rasmu rek ci teere bi ci wàllu xam-xam buñ ko déggee léegi génn nañ ci mboolem liñ doon wax ci ginnaaw loolu tax na ba boo xoolee ku mel ni Ibnu Xaajib bokkoon ci ñi jiitu kon jeexit jooju moom boo rëddee xalima gi jeexit jam fay bàyyi moo tax ñu tuddee ko ba léegi même baat bi la muy firi ci langue ba léegi mooy loolu ndax foo ko teg dafay bàyyi jeexit effectivement ba langue bi baat bi li muy firi asar ci ba effectivement loolu mooy jeexit bi mu fi bàyyi ba léegi kon même sens boobu ci wàllu langue yore na ko ñoom bu ñuy wax ci wàllu bind dañ naan mooy dala mooy tasbiru lafz bi hurufi hijaihi muy baat bi boo ne kataba nga def ko maanaam nga bind ko mu ni la son kataba bi nga xamante ne bi day am kaaf day am taa am baa Ibnu Khaldun moom xam ngeen ko bu baax muqaddima bu mag boobu mu bind dañu maanaam mooy rushum wa ashkal xurufiya tadullu al kalimaat day nekk ay forme yoo xam ne daal ay araf lay nekk mais nag day wone ay baat Jarjaani moom dafa wax ne buñ ko waxee liñ ci bilu mooy taswirul lafz bi hurufi alxijaay almasmua addaala ala ma fi nafs mooy nga melal baat bi ci araf yoo xam ne maanaam day firi li nga xam ne maanaam ki ko dégg dalay jox maanaam son bi nga xam ne maanaam moom nga yëg ku mel ne almannaawi bu koy taarif moom danaan mooy taswirul lafz bi hurufin hijaaiya waxaat ne mooy ashkaal xuruf alhijaaiya addaala ala lafz mooy forme yi nga xam ne arafi ji am nañ ko te day tegtale baat loolu lépp booy xool dañuy jox lan loolu la ñuy woowee ar rasmu alxiyaasi mooy li ñu mën wax léegi wala ar rasmu al imlaa'i nga xam ne loolu langue ci boppam la ñuy bind noonu ñoom dañu mel ne dañuy xamle rasmu ci wàllu en tant que langue arabe mooy lan mooy loolu. foo mën a dem ci langue boo mën a dem boo dem taarif yi ñuy jox yëpp dañuy xamle ar rasmu al imlaa'i muy li ñuy wooyee bind ci boppam la ñu xamle waaye nag bokkut ak ñun rasmu bi nga xamante ne bii ñun moo ñu tax a jóg. moo ñu tax a jóg ñu fi tey
rasm bi nga xam ne moom la suñu Alaaji wax te xam ne moo tax ñu tudd émission bi Nuun wal Qalami mooy ban buñ demee ci Ibnul Jazari yi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci majaal bi ci wàllu xiraat ak ci wàllu rasmu day wax naan mooy ya'lam anna al muraad bil xatt al kitaaba wa huwa ala xismayni qiyaasi wa istilaahi fal qiyaasi ma yutaabiqu fihi al xatt al lafz wal istilaahi maa xaalafahu bi ziyaadatin aw xawdin aw badalin aw waslin aw fasl yaakaar naa loolu moo ñu tax a jóg. nee na Ibnu Jazari dana man daal bu may xamle rasmu mooy leen dama naan moom mooy mbind waaye nag ñaari xeet la. maanaam rasmu xiyaas yi nga xam ne moom daa ami régal normal ñëpp bokkule ko nga xam ni maanaam baat bi ñëpp dañ naan nii lañ koy bindee foo dem benn wuute du ci am mais islaax yi nag boobu mu wax mel na ne moo ñuy yitteel mooy lan mooy fi nga xamante ne bii moom la alxuraanul karim wuuteeg mbindiinu langue arabe ci léeg-léeg mu dolli ci baat ba dara wala mu wàññi ci dara wala mu waroon nekk waaw mu def ko yaa wala ñu waroon koo jokkale mu ne nañ ko tàqale wala ñu waroon koo tàqale mu ne nañ ko tàqale nee na mu ne rasmu al islaahi mooy loolu te yaakaar na ñun loolu taarif boobu mu andi sooy ak bi Ibnu Ashir andi même loolu la wax mooy ilmun tu'rafu bihi muxaalafatul masaahib al osmaniya li usul rasm al xiyaasi xam-xam la boo xam ne nii boo ko jàngee dalay may nga mën a xam téere Seydina Osmaan yooyu lan lañu wuutee ak cosaanu mbindu arab bi ñëpp xam nee na moom loolu mooy rasmu te itam kon mook day mel ne moom daa xam le baat bi ci tënk daa xam ne lan mooy rasmu boo demee moom ci lu mel ni Jazari dafa mel ne daanaka jàngale na lan mooy usul rasmu al osmaani kon yaakaar naa ne rasmu moom mooy loolu taarif yëpp boo ñu koy jàng lu mu bare du génn loolu même Marghani ñëpp xam nañ ko ci ñu mujj ñi la bokk loolu la wax daf ne ilmun tu'rafu bihi muxaalafatu al xat al masaayif li usul al rasmu al xiyaasi mooy daal mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay may nga mën a xam maanaam mbindum kaamil yi Seydina Osmaan yooyu lan la wuuteeg ak mbindinu langue arabe Cheikh Daba al Misri bi ñëpp xam moom itam nee na mooy leen mooy ilmun tu'rafu bihi muxaalafatu al masaayif al osmaaniye li usul al rasmu kon loolu ñëpp ñoo ko bokkale daal mooy xam-xam bi nga xam ne soo ko jàngee moo lay may nga mën a xam kaamil Seydina Osmaan yooyu yan baat la wuutee yan régal yan atte la wuuteeg mbindinu langue arabe loolu la ñuy wooye rasmu al osmaani loolu nag buñ ko waxee day mel ne kon xam na ne xam-xam bi xam-xam boobu kon solo ban la am ak jokkoo ban la jokkoo ak li ñuy wooye xiraat xam ngeen ne alquranul karim buñ koy wax di wax bind dafa nekk loo xamante ne bii dañoo yàgg ànd Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu fi nekkee lu mu saana wàcc ci waxyu da daan woo kenn ci sahaaba yi ku mel ni Zeyd ak i moroomam ne ko ñëwal bind su bindee ba noppi mu ne ko ñëwal jàng ma dégg mu jàng ko mu dégg mu ne ko baax na noonu la nekkee ba alxuraan jëpp wàcc alayhi salaam dellu ci boroomam mu bàyyi fi alxuraanul karim mu nekk loo xamante ne bii saaba yu bari mokkal nañ ko kenn ku nekk am na loo ci bind ci ay béréb yu tàqali ko lenn la mang ca xëy na ay yaxi rab yu yaatu yi lañ ko doon def yennee ci xiis tàndarma yaatu lañ ko doon def ku ne daal amoon nañ foo xam ne daal la nga doon am ci alxuraanul karim am na foo ko doon bind di ko fa denc bi alayhi salaam delloo ci boroomam nag lislaam di woy Seydina Abubakar Sadiq toog xalifa jafe-jafe tàmbali am bi jafe-jafe amee xeex yi tàmbali am ñu am ci ñu bare ñu ñuy rey ci ñi nga xam ne moo ko loolu nañ alxuraanul karim Seydina Omar radiyallahu anhu xalaat ne daal lii buñ ci jógut mën nañoo dem alxuraan mën na fay jógee ndax mokkal rek doyut faaw lii ñu mokkal war nañoo fexe ba dajale ko benn béréb. te boobu mel na ne am na ci ñoo xam ne. ay kaang lañ yu bari ñuñ faat. dama ne effectivement xare Musaylamatul Kazzaab nee nañ lu ëpp juróomi téeméer ci ay xufaas gaañu nañ ci
xare boobu ndax moom bi alayhi salaam jógee ñoom dañ ne ma asaka duñ ko joxeeti commencé daal génn ci diine ni ñu ko mën a waxee xeex boobu lu nee nañ lu mat juróomi téeméeri ci wax ay xufaat lañ doon faatu nañ ci loolu nag bu dee continuer mën nañoo dem xoolaat mën na fay jóg wala bu fi jógee am koo xam ne sax parti bi mokkal mel moom moo ko mokkal def ne kon boobaa kon buñ ko reyee moom jeex na loolu mooy jeexu alxuraanu karim day manqué waaw loolu mooy jeexu alxuraanu karim kon yaakaar naa ne solo bind ba léegi dafa ñëwaat tey ci loolu nag ci la dem ci booba xalifa Sëñ Abubakar mooy xalifa mu dem ci moom ne ko daal xalaatoon naa daal alxuraan nga dajale ko ndax nii mu mel daal wóorut waaye bi mu ko waxee itam comme mbir la moo xam ne alayhi salaam bàyyi wu ko fi woon loolu dis na ci moom mu ne ko daal lu alayhi salaam bàyyi fi woon daal man ñi ma ko def nee na mu dañ di wax ak moom ba xelam daal dal ne ci loolu daal war na ko mën a def waxtaan ci ñu rafetlu ko moo Zayd ibnu Thabit mi nga xam ne ni bokkoon na ñi gën a ràññeeku ci katabatul wax yi mu ne ko da nga koy taxawee ànd ko ak lu mat juróom-ñaari ci saxaaba yi kenn ku nekk commission lañ jëloon laaj na boo xam ne ni biñ ko jëlee Zayd moo ko jiite ñi waa ansaar la ñi muhajirun lañ mu ne leen lépp lu ngeen wuutee Seydina Abubakar Sadiq ne ko soob lépp lu ngeen wuutee na ngeen dellu ci lisaanu Quraysh ndax buñ fàtte ne alxuraan karim ci langue yu bare maanaam ci maanaam ni ñu ko mën a waxee ci kër yu bare ci langue yu arab yu bari la wàcc langue arabe la ñuy wax waaye dafa bari li ñuy woy bu doon da nga naan wolof waaye dafa bari ay xeeti wolof comme ni nga ko xamee fii waaw kay loolu laa jubloo wax alxuraan noonu la mel ci misaal rek am na bi Seydina Omar bi mu nekk xalifa muy wax aw yaaxuduma ala taxawufin xamul lu mu doon bi ci nax li aw yaaxuduhum ala taxawufin mu ne loolu moom mooy lan yéen en tant que arabe xam nga ne Xurashi la benn waaye mooy yóg ne ko loolu ci xuday la ñun mooy tanaxus mooy wàññiku ñàkk mat la nga doon mu ne ko waaw koy baax na kon nga xam ne alxuraan langue arabe la waaye nii nga wax nii wolof bi mel am na wolofu Kajoor Saalum lépp arabe noonu la mel daa bari ay xeet yu ni ci biir waaye nag Xuraysh dañ ne maanaam ñoom ñooy ci seen langue mi la wàcc waaw kon léegi mu ne leen bu ngeen ci bokk ci ñoom la bokk waaw kay alayhi salaam moo tax mu ne leen kon saa yu ngeen amee lu ngeen wuutee ci li ngeen di bind nañ dellu ci lisaanu Xuraysh dafa mel ne booba suñu borom dafa ko xamal luy am boo demee ci suuratul Baqara day wax ne wa qaala lahum nabiyuhum inna aayata mulkihi an yaatiyakumu taabuut Zayd daf ne dañ ko bindee taamar boota taabuut comme ni ñuy bindee suuratu taagoogu la wax commission bi ne ko Xuraysh ñoom ne ko taabuut de taaju taali la war a nekk ñu mu dëgër ci fi mu nekk bañ dañu mujj dellu ci Seydina Abubakrin mooy leen taabut Xuraysh taaju taali la koy bindee defee ñu taaju taali kon loolu mooy alxuraan mooy ba léegi da ngay dégg ne ko dafa ne tawxiif fii nam ñëwee kenn sañu ci soppi dara léegi ci loolu ci lañ bind alxuraan karim ñu def commission bi nga xam ne dañuy ñëw ci jàkka ji suñu Alaaji masalan day ñëw taxaw jàng tari daal di ne day lii nii laa ko dégg woon ci Seydina Muhammad alayhi salaam ñoo ni ko seere ñu doon koo bind noonu lañ toppe ko ba nga xam ne Seydou moom sax moom nangul woon ku ne dégg naa ci bu dégg ci déedéet da ngay dégg ci directement mubasharatan an nabi wa sallam nangam noonu lañ bind alxuraan bañ ñëwee ba ci kii aaya kii laqad jaakum mu ne day laqad jaakum day aaya la boo xamante ne bii day gisaguma ko am ku ñëw daal di tari laqad jaakum seere ne aaya bi maa ngi ko dégg woon ci alayhi salaam mooy nañ ko teg béréb sàngam ñu xam ne itam alxuraan karim alayhi salaam mën nañ ne lépp suñ borom moo ko yoree même niñ tegalee aaya yi yoon yonent bi nekku ci sallallahu alayhi wa sallam aaya bu ne borom moo ko naan te nañ ko teg béréb sàngam misaal rek laay joxe ci loolu ni mu tegaloo ak ni mu doon wàcce sore na lool suuratul Baqara ku ne xam na ne ci bopp kii bi la nekk ci bopp kii bi la nekk ci bopp ni nga waxee ci bopp kaamil bi la nekk waaye bokkul ci mën na ne ci saar yi njëkk a wàcc suuratul Alaq moo njëkk a wàcc waaye boo xoolee aay bi mujj a wàcc
muy aaya wattaqu yawman turja'una fii ilallahi ba aaya bi jeex. alayhi salaam mel ne bi mu wàccee suñ borom alayhi Jibril moo ne ma soo borom nee na nga ko dugal ci diggante aayatu dayn mu ne nañ ko dugal foofu ak xoola alxuraan kañ la dala wàcc. kañ la dala wàcc mu ne su alayhi salaam suñ borom nee na ma nañ ko dugal foofu nga xam ne xuraan noonu lañ ko tegalee fu nekk suñ borom moo naan yonent bi aaya bi na dugg fii na dugg fii ba alxuraan jeex alayhi salaam dellu ci boromam. kon ci loolu ci lañ bindi kaamil bi maanaam mu jeex mu mat ñu xam leen ne nag dajale googu dajale la goo xam leen ne bi saar wu ne dañ ko bind takk ko takk ni ñuy def ab kii nii takk ko teg nii ñu naan suratul baqara tegale ko suratul maida suratul baqara suratul ali imran suratul nisa maida noonu lañ ko toppee mu nekk ab jal bu mag a mag mu nekk alxuraan karim mooy loolu mooy dajale bi njëkk biñ demee ba nga xam ne alxuraan lu ma li xew moom mucc na ci masalan buñ faatu woon te moom am na waaye nag li ñuy wooyee kaamil mushaf moom doonagu ko biñ demee ba xilaaf Seydina Ousmane ñëw ñu bari daje fa bañ daje itam mu mel ne alayhi salaam ni nga xamee comme fii rek bi mu fi jógee mag ñi kenn ku nekk da ngaa dellu béréb sàngam ñee mag ñee saaba yi del ñee dem Kuufa ñee dem Cham ñee dem Makka ñee dem Basra ñee dem Irak ku ne nekk fenn. am na balli xoo an nii wala waaye ku ne nag dem maanaam nekk fële dégg nga nekk fa ab sëriñ di jàngale alxuraan karim ca na nga ko jëlee woon ci alayhi salaam bañ dajee foofu nag nga xam ne xare ba yaatu na ñëpp a nga fa xiraat yi wuute kenn ku nekk nag xam nga ku ne sab sëriñ rek ngay xam ne mooy sab sëriñ ña nga xam ne maanaam ñoo jógee Cham ñoom dañuy jàpp ne maanaam la seen day Ibnu Amir di jàng dañuy jàpp ne loolee mooy alxuraanul karim ña nga xamante ni masalan maanaam ñoo jógee Makka jàpp ne kaamil maanaam bañ fa yebaloon la ca nekk rek maanaam loolu alxuraanul karim loolu nag dem ba indi ay jafe-jafe ci ku ne daal jàpp ne li ngay jàng moo gën a wér la sama borom di jàng ndax loolu même alayhi salaam fi la ko bàyyi woon. li nga xamul daal xamoo ko. jeex na nga xam. li nga xam ne dañu ko sant teg Mahmoud Khalil Xusari rahmatullahi alayhi. waaw kay. ci fii ci jumaa ji. sëñ Bilal ba ko sant teg. mag ñu bari daan wax naan naar bi moom tubaarkàlla mën naa jàng lool. waaye nag dafa mën a yàq daa mën a yàq nga xam ne riwaayat xas. jeex na ci xamuñ ko riwaayat warsh lañu jàng ñu jàpp. jeex na loolu nag yàgg na fi. kaamil yi ñu daan gis wasaare on dañu daan xoos. waaw jeex na waaw kay yow nag suñu El Hadj neex ngaa waxal loolu yàgg na fi. alayhi salaam bi fi nekkee dafa am bi Seydina Omar radiyallahu anhu daje ak Hicham muy jàng suratul Furqaan muy jàng suratul Furqaan mu di ko ba noppi da koo poñe Seydina Omar ni mu tàngee woon da koo poñe téye ko ñëw ba ci alayhi salaam mu ne ko kii day yàq alxuraanul karim li ma dégg mu di ko jàng bokkut ak li ma déggoon ci yow. ay saam ne ko bàyyi ko mu ne ko jàngal Hicham jàng suratul Furqaan ba mu jeex mu ne Seydina Omar jàngal mu jàng ba mu jeex mu ne ko yéen ñëpp yéen a ngi ci yoon unzila ala sab'ati ahrufin bu ngeen ci man jàng leen ko dañ koo wàcce ci juróom-ñaari araf bu ngeen ci man jàng leen ko loolu mooy mbind mi ak njàng mi rapport boobu lañ am bu ñëkkoon benn xam-xam la woon nekkutoon loo xamante ne bi masalan dafa booba tadwin wala mu amagut benn xam-xam la rek nga xam ne da nga ñëw ci suñu alaaji mu jàngal la ko nga xam nuñ koy binde dem boo demee mushaafa la doon nga taxal ko yóbbu ko feneen léegi nag ci bi xare boobu amee saaba yi Xudayfa ñëw ci Seydina Usmaan ne ko lee ma gis Azerbaïdjan day buñ ci waxut mën nañoo dem ba li daloon yahud yi danañu dal mu ne ko lan mu ne ko feede alxuraan dañu fay jàng day ku ne daal la ngay jàng fa nga jóge woon loola nga jàpp mooy alxuraan karim dama jàpp ne daal dajale woon ko bindaat ko daal te kenn ku nekk daal ñu fexe ba maanaam njàng mi nekk mbenn ragal naa ne mënut a ñàkk Seydina Usmaan rafetlu xalaat bi lool di suñ ak magi saaba yi ñëpp rafetlu ko mu daal di yónnee ci Hafsa daal di jëlee kaamil bañ doon wooyee maanaam bu mag boobee bañ bindoon ca xilaaf ak Seydina Abubakar Sadiq bañ ñëwee moo waat Zeyd ñëw mu defaat commission bu yaatoo yaatu ñu naqlu ci nee nañ lu mat ñaari kaamil gën jaa bari la gën a siiw juróom benn wala juróomi kaamil ñu bind ko ba kaamil bu ci nekk na ñu bàyyi ci xel maanaam xeeti araf yooyu ñu waxoon
comme ni nga wax léegi wa saari'u baa fi baa'id masalan yu xaadi'uuna yaxda'uuna bu ci nekk daal bàyyi nañ ca xel kii yooyee léegi nag ñu séddale kaamil yooyu daal di jël benn yóbbu ko Basra jël benn yóbbu ko Kufa jël benn yóbbu ko Cham jël benn yóbbu ko Iraq jël benn yóbbu ko Makka daal di jël benn bàyyi foofu ci Madina al Munawwara bi loolu amee nag am nañu ne am nañ bu ñu yóbbu Bahreïn am nañ bu ñu yóbbu Yaman waaye juróomi kaamil yi daal moom siiw na ne moom ku ci nekk yóbbu nañ fa benn boole ko ak benn xaari boo xamante ne bii comme suñu alaaji mi moo yóbbu kaamil bu demee da koy jàng ñëpp dégg ñu ne xolaan lu waaye di jàngati na ngay jàng ci njàng bi nga xam ne maanaam moom la masal moom la suñu alaaji andi. Alxuraan karim noonu lañ ko tisaare mu nekk loo xamante ne comme njàng mi ak bind bi dañ nekkoon benn xam-xam boo xam ne mënuñoo tàqali ko ndax lan xam nga léegi ki lay jàngal masalan naan la yu xaadi'uuna Allaah ci riwaay yu bari wala yaxda'uuna ci yenn riwaay yi ñu ne la yu xaadi'uuna alif boobu da masalan day naar day acc day xonq xam nga kooku yaa ngi jàngale xiraat parce que même moo tax sax bu ñuy jàngale usulu rasmu dañ ciy boole maanaam juróom benn cosaan bi mooy maanaam wuuteeg njàngin yi loolu tam day feeñ ci mbind mi ndax ko kii jàng warsh yu xaadi'uuna lay bind mais kii jàng Hafs yaxda'uuna lay bind loolu kon day feeñ ci mbind xam-xam la boo xam ne nii dañoo mos a tàqalikoo dañoo mos a ànd nekk benn daawuñ tàqalikoo benn yoon léegi nag bi ñu demee ba xam-xam mu am ay mutaxassisuun ñii di taxasu ci xiraat nga xam ne ñoom nuñ koy jàngee rek la ñuy xool ñee nuñ koy bindee képp la ñuy xool ñee nuñ koy maase képp la ñuy xool ñee nuñ koy jàng ci kaw la ñuy xool Alxuraan karim dafa bari xam-xam yu buute yu boole. yaa ngi koy wax léegi. waral di wax ne. booy wax ulum yi ilmu nahw ngay wax. ilmul fiqh ilmul hadith ilmul bayaan. waaye boo àggee ci alxuraan moom ulumul quraan. ulumul quraan wala ulumul quraan ngay wax. bari la parce que masalan buñ alxuraan karim masalan yow boo ne yu xaadi'uuna man mi def xiraat bu ma ko déggee leen rek laa ci soxla yu xaadi'uuna koo xiraat kooku de jàngur Hafs de parce que bu doon Hafs moom yaxda'uuna lay jàng man kii di jàngul Hafs Warsh lay jàng de parce que yu xaadi'uuna lay wax muy benn xiraat laay toppatoo dégg nga yu xaadi'uuna Allaah waaw léegi noppi naa ci man mi nga xam ne man maay jàngale rasmu damay xool man toppatoo mu nuy jàngi baat bi nuñ koy bind laay xool riwaaya Warsh lay bind yu xaadi'uuna alif googu day xonq kaamil Seydina Usmaan ba nekk Madina Munawwara dafa ajoon ñëwutoon kon ku koy bind da nga koy naaral loolu laa ciy toppatoo man dem sama yoon. naaral moom mooy mu sew. mooy mu sewtu xonq mooy mu xonq mu sew ne ci kaw nga xam daal boo koy bind doo ko bindee masalan bu doon daaju ñuul ji nga koy bindee day sew ci kaw lay nekk. day aj. day aj ñëw ne yu xaadi'uuna ñëw nii. voilà déedéet doo ko dagg comme ni ngi bindee arab doo ko bindee noonu day aj. léegi man mi def rasmu loolu laay toppatoo dem sama yoon man mi def dabtu ñëw ne man de li may xool mooy. yow waslu bi fu mu nekk sila bi fu mu nekk sila bi dafa war a tege ci kaw tomb bi ci kaw la war a ne dafa war a wert dégg nga daal di dem sama yoon ba kii def tajwid ñëw yu xaadi'uuna Allaah laam gi kii daf ko war a tafxiim kon Alxuraan karim noonu la dafa riche li ci daje ci ay xam-xam dafa bari ku nekk nag alim bu ne bu ñëw ak la ko ci yitteel loolu moo tax ñu naan ulumul Quraan nga xam ne sans compter nga xam ne li ci yax bi rek la nekk sans compter nag ya ca ajuwaat tafsir rek la ca aju lépp mais bu ñu jëlee baat bi képp rek ñeent yi moom fu ñu toll dañ ciy daje léegi bi loolu amee ñu xam ne kon am solo xam-xam bi ci boppam noonu mu mel am na solo goo xamante ne bii mënul ñàkk nit ki xam ko ngir mu xam naka lay jànge alxuraan karim waaye mu xam itam naka lañ koy bindee. bindin boo xam ne day mel na ko saaba yi binde woon. ndax dafa jafe lool bokkut ak langue arabe dara. man ngaa dégg arabe lool. man ngaa tari alxuraan lool waaye saa yoo ko bindee da nga ciy daanu. loolu moom yaakaar naa ne ñun ñëpp mën nañ koo seede. alxuraan karim la ko tari. bindu ko xam ngeen ne bu ñu jëloon dem taxaw fii ci buntu bi. di tari lu Fatiha
yaakaar naa ne ku ne mën na la ko taril waaye bind ko bu ñu desee yaakaar naa ne moom leneen la kon loolu mooy ñu ngi suñu catal waxtu xam naa ne fii nii ñi suñu jotaay bi njëkk mi ngi war a jeex nii benn minute rek nga xam ne moom moo ñu dese wala quelques secondes lañu wax du ñu def rek mooy bàyyi la nga tàggoo jox dox daje incha allah suñu mbokk yi téléspectateurs yi beneen jotaay bi di ñëw muy numéro 2 ci jotaay bi incha allah. waaw kon suñu laaj xam naa ne daal moom waxtaan wi moom tey moom niñ ko xamee dañ doon xamle li ñuy waxtaanee xam-xam yi mooy lan ak solo ban la am ak fan mooy cosaanam ak wàccuwaay ban la am ci alxuraanul karim ak xiraat maanaam ak rasmu jàppaloo ban lañ am. xam naa ne kon suñu bon dogalee buñ ñëwaatee dañu waxtaane xamle kan mooy bindkat bi ñu war a waxtaane ak téere bi ñu tànn ngir wax xam-xam bi moom mooy ban kon ñu ngi sant ñi di leen gërëm di salaamaaleykum jërëjëf Serigne Mbacke ci waxtaan wu am solo woowu mbokk yi ci seen jotaay bi nga xam ne mooy nuun wal qalami wa ma yasturuun di jotaay bu jëm ci xamle nan la ñuy bindee alquran muy almu rasm alquran yi muy loo xam ne ku nekk war na ko bàyyi xel bu baax a baax kuy jëfalante ak téere bi Serigne Sam duñ doon tënk lépp li mu wax lépp da doon wane rek solos rasm mooy almu rasm mooy lan ak fan lañ ko jëlee muy lu dëgër mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dafa amoon kutaabul wax yi ñoo xam ne ñoo ko daan bindal alquranul karim bu nekk doon aajewu ko woon du ko def waaye dafa wutoon mbooloo moo xam ne noonu la daan def waxtu nekk ba ni mu agsi suñu jamono ji mbokk yi kon foofu mooy seen jotaay bu njëkk ci seen émission an nuun wal qalami wa ma yasturuun jotaay bi di ñëw incha allahu taala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa inna laka la ajran ghayra mamnun